ma way Sëriñ Amsatu Mbàkke mbër ma sibtul xadimi am na ngeen gi war ma way Sëriñ Amsatu Mbàkke mbër ma sibtul xadimi am na ngeen gi war te mooy murid bu sell tey liggéeyal maamam ju baax ja yàlla moo ko waajal moo yor melay baayam ba Seex Sooybo foo ko fi gis sa xel mi dem ci rabbu ngir jaamu gaag wéetal ga yàlla buur la mooma toroy ngir jub ga raw na jiila ngir jaamu gaag wéetal ga yàlla góor la mooma toroy ngir jub ga raw na jiila wayaf taxay te bëgg yàlla buuram boole ca roy yonen ba xentu mbooram jël na sariya teg ca yaari ndagoom te fonk lool aqiqa def ko muy koom te baax a baax ngir yaatu dënn gam def mëni su ko misaal bi laay duy kaf yërëm na jaam ñi teg ca fonk ndaw ñi Seex Amsa Mbàkke moo di baay ndaw ñi yaatal na leen di leen joxañ sëriñ bi ku dem fa moom yëgu murid wek sëñ bi daara yu takk moom la yor ci réew mi Seex Amsa mi defar na ndawi réew mi daara yu takk moom la yor ci réew mi Seex Amsa mi defar na ndawi réew mi ay junni moom la yor ci donga di leen xamal baatinu yoon wi déng di lelaak di xam le téere bi yàlla te yéegi nit ñi ngir ñu xam bur yàlla te jàngaleeg taalibe kii doxiin wi rafet na lool sëñ Amsa bay na sas wi kenn du ko gis ba xeeb ngir meloom yaa mooyañu taamu sëñ Amsa jël na ndam yaa rangoonaay garaat yoonu Bamba Seex Amsa raw na moo ko bëgg Bamba waxtaane kook durus xasiida lay def mooy dundu xol ba tax mu fees ay yëf mandina moom di rootu kaay kumar naan ba man di ngir xolam ba wek na raxmaan looloo ko may mu fonk jàng ji waay xamle ko jon na waaji raw na ay gaay waxtu juróom yi fu mu nga fekk muy waaj ngir fonk julli moom la def mu ding maat bu noddukat bay noddu muy ikaaya waxtoom du neen rangoona ay midaaya bu daane lee mu sant yàlla julli ca Mustafaa rëti ba doora dalli ñaanal ña koy siyaare dal ni ne ay ca ñu joxe fardu lay roy na maam ja bu ne bërit jëm jàkka nit ña dar ko muy saf ku baax ka sayxu naa safoo ko bu duggusee sappiya dal di toloo son ilimaan ja Mbakke maa ko wóolu ca yàlla la ilaha illa allah muhammadun arsalahul ilaaw bu kabbaree sa xel ma dem ca maam ja xawsul wara kada dule fa njaareem bu kabbaree sa xel ma dem ca maam ja xawsul wara kada dule fa njaareem bu sëlmalee ma ngay tasab di wirdu di naafila ka jàng moo di fardu léeg-léeg mu wiit durus quraanu lay def saxoo xalam Seex Bamba moo rafet jëf du xeeb du yéem ku ñëw mu def la ngay gan teral la ngir bur yàlla Mbakke yaa gën amoo moroom di sulamin di gàddaay yow nday ji Seex nga Mbakke rey nga say baay jaajëfe yow sigil nga yoonu Bamba ci saw doxiin leeral nga yoonu tool ba yaay bindkat bi xasida yi yaa ngi lay wax
jaajëfe yow am sa tuweesu ngay nax yaay bindkat bi xasida yaa ngi lay wax jaajëf yow am sa tuweesu ngay nax selal nga leen ci bind ak ci jàng waat naa ne nga leen murid yaa di sang murid nga Mbàkke Balla yaa di saadix bu dëggu lool wax ji la am na waafiq boole te yaa ngi dundalit ak mbokku loo xaqatit len nga dem ci mbokku taxawlu naa yaay gunge ndaw li wun baax te ñaan nga yàgg wér na yaa di xar baax ma julli selmal saa xasida xaw mi sakki yu may lamp bi raw na law mi ma